waaw mbokk yi teewaat nañ fi tey ci situation réew mi bi nga xamante ne depuis at ba ñi ñuy woowee Sonko mooy Diomaye le duo jëlee réew mi tey ci xelu sénégalais yépp ak ci gis-gis sénégalais yépp mooy réew mi tey li koy mandargal mooy li ñuy woowee déception ak li ñuy woowee ñàkk yaakaar tuxu na ci xelu sénégalais yi ci régime bi ñu teg fii depuis at tey ji fukki weer ak ñaar foo dem ci réew mi dañuy gis ne yaakaar ñii seen yaakaar tas na ñii seen yaakaar tuxu na ñii amatuñu benn yaakaar ci ñi fi ne loolu mooy dëgg bi ci jeunes yi ci jigéen yi ci ñi soxla ndimbal ci syndicat yi ci entreprise yi ci diaspora bi yaakaar tas na Sénégal nag mun naa ne Sénégal victime la nous sommes victimes dañoo xamante ne amul luñ fi diggewul woon parce que soo gisee tey jii réew mi taxaw gars yi ne nañ réew mi dafa Diomaye réew mi demul fenn sénégalais yi sonn nañu commerçant yi sonn nañu tey ki waxal dëgg xam ne réew mi sonn nañ il faut mu demee nii parce que yaakaar bi ñu joxoon sénégalais yi daaw dañ ko laloon ci ay manipulation lal ko ci wax bu dul dëgg lal ko ci sosalaate lal ko ci surtout ci nax sénégalais yi mu nga nax nit benn yoon ñaari yoon wante bu ñetteel sénégalais yi ñu gisal seen bët fu réew mi toll woon daaw ak fu réew mi toll tey ba léegi ñi ngi xaar am na ñoo xam ne moom xàddi nañ bu yàgg te sénégalais yépp tey jii wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ sénégalais yi xàddi nañ parce que yaakaar tuxu na loolu mooy dëgg lu tax nag ñu gis ne que yaakaar tuxu na ci réew mi parce que réew boo xamante ne boo xoolee gis ay milliers de jeunes dàq leen seen liggéey te tegul ci benn yoon yaakaar tuxu na muy CDC muy LONASE muy port muy UCG muy FERA fépp ay doomu Sénégal doon daan seen doole dàq nañ leen donc yaakaar tuxu na yaakaar tuxu na aussi boo gisee Sénégal ay milliers de jeunes des femmes di ba léegi jël gaal gi jëmale Europe yaakaar tuxu na yaakaar gënatul tuxu nag bu ñu xoolee gis ne ay sénégalais ñu ne leen kaa leen dem bay witti ay raisin ay ñi sénégalais di witti ay raisin Espagne witti raisin sénégalais di ci buuxante di ci rayante jeunesse sénégalais di ci rayante mu jaaxal ñëpp bu suloo ñëpp xam nañu yaakaar tuxu na yaakaar tuxu na tas na ci jeunesse bu Jakarta yi am sa Jakarta di ko dawal daan sa doole état musul defal dërëm yaa am sa dugg-dugg ak say pexe ak say mbokk pour sa Jakarta di daw ci réew mi amoo état jox lu liggéey nga am sa liggéey bopp daan sa doole bu dégg bëccëg yaa ngi xool naka ngay joxe dépense am yaakaar bu rëy ci Sonko ak Diomaye ñu ñëw ne leen léegi yéen war a yor état ci yéen la état yaakaar pour yokk impôt yi pour am lu mu doxalee réew mi loolu yaakaar tas la ci jeunesse bi ci Jakarta fii Sénégal yaakaar dina tas bu fekkee ne tey jii ba léegi en 2025 février 2025 étudiant pour nga lekk il faut nga génn taal pneu
étudiant pour nga lekk il faut nga génn taal pëna loolu yaakaar tas la Sénégal foogoon nañu ne bu Sonko ak Diomaye faloo loolu dinañ ko weesu at ñu ngi yor réew mi yor suñu ay milliards mënuñu sax satisfaire étudiants yi seen bourse par mois mënuñu ko donc loolu ay ab tële la te loolu si yaakaar bu tas la yaakaar nag gën naa tas bu fekkee ki nga xam ne moom la ñu jox suñu réew muy Diomaye Faye toog jàkkaarloog sénégalais yépp ne leen dama tële jàkkaarloog sénégalais ñu lay xool bët ci bët nga ne man dama tële bu yokk ci ne état yi ci boppam sax dafa tële état est contraint te en plus di gën a tasloo yaakaar mooy bu président ne fu mu nekk nii amul benn solution budgétaire pour régler problème Sénégal sénégalais war nañ ci sénégalais yi jaaxle nañ sénégalais yi ànd nañ dàqare lu ñu jaaxal nag mooy yaakaaroon nañ bu fekkee président de la République dafa tële yaakaaroon nañ nag premier ministre bi dina ko jàppale mais gis nañ ne premier ministre bi li ko gën a yitteel mooy gérer budget boobu 78 milliards yi oto yi bees yi ak nag li jëm ci fonds politique man nag réew moo xamante ne président yi dafa jëlee dafa jaaxle premier ministre ne moom am na fu mu gis 1000 milliards ci benn compte ñu koy laaj nag nga dimbali askan bi rek indil ñu 1000 milliards yooyu dañ ko soxla ñuy laaj premier ministre bi parce que loolu waxoon daaw rek na fekk nga mën ko waxaat ren waxoon na Sénégal yépp ne suñu pétrole dañ koo sàcc ñoom France ni 6000 milliards dañ koo sàcc tey moo yor nguur gi yor lépp ñu koy laaj nag moom 6000 milliards yooyu France bis yooyu fu mu ci toll day dëgg la fu mu toll parce que nag tuumaal ay gor tuumaal ay kilifa ci réew mi naan da ngeen sàcc sénégalais yi boo leen sonnee yoon na ngeen sonn parce que alal ñi yor nguur bi yor nguur Macky Sall ñoo ko sàcc loolu wax bu yomb la tuumal ay gor nag ba jox la réew mi nga foon di ci génnee noonu loolu du yombee noonu rek yombee noonu mais wax nag sénégalais yi sonn nañ tey même ñu nekk Pastef tey jii ñoo gën a sonn tey ñu ngi may jëm di seetaan xam naa ne dañuy saku rek mais lépp daal sénégalais yi nag nañ ko assumer ñoom ñoo ñëw jël réew mi taal réew mi boyal réew mi yàq alalu gor yi yàq alalu jàmbur ay nit dee fi ba ñu foqati réew mi jox leen ko tey sénégalais yi sonnee tey loolu seen gàcce la te nag ma leen fàttali bu baax que 54% des sénégalais ñoo leen voté am na 46% yoo xamante ne sénégalais yoo xamante ne ñoom dañoo yàgg bañ wóoluwuñu leen bañ d'accord uñu seen ay mbir ñooñu ba la ñu ngi fi di fi yeewoo tey képp koo xamante ne voteloo woon Pastef foo romb gars yi ñu ngi lay naan yow de waxoon ngeen ñu ko
que ñii mënuñu dañoo tële donc loolu moo fi am nguur bu tële moo fi ne neex ko nag ak naqare ko te nag ma la lay waxal rek benn mbir boo nekkee pouvoir il faut nga mun a muñ aussi da ngay muñ parce que opposition dafa neex rek dafa neex opposition dafa neex da ngay toog wax lu la neex tegul fenn te lu ci mën dara te li am solo mooy lan man ma jaaxal mooy sax ñoom dañoo commencé raar plateau télévision yi dañoo commencé taw boo yoree nguur ñun ay ministre lañu xam nañ nekk ci biir boo yoree nguur ñun sax ay ministre sax la xam ne amoon nañ xam-xam ñun am nañ xam-xam ñun mun nañ bàq ne am nañ xam-xam te réew mi fukki at ak ñaar yi génn ñëpp xam nañ Sénégal fu mu jógee ak fu mu yegg loolu mooy dëgg mais nag boo yoree nguur te amoo xam-xam ba toog ak xool dossiers yi jaaxal la lool ba toog am fit toog jàkkaarloog Sénégalais yi moo tax li fi gënoon rëy làmmiñ kenn du leen déggati moo tax nag bu leen dara jaaxal de temps en temps ñuy sosal ay nit di inventé ay sàcc ay détournement lu nekk pour Sénégal ne ñun de lu ñu amul nii ñi fi nekkoon ñoo tax amuñu lu ñu am te loolu du dëkk ñun fi ne di xaaree nag mooy nañu wax sénégalais yi fan ñu jëmee mais en tout cas premier ministre boo xamante ne def nga 9 mois balaa ngaa def déclaration de politique générale ci xel du mun dal ci yow ñëpp xam nañu Sénégal amuñu président parce que président bu réew mi jaaxlee dafa war a génn waxu sénégalais mais saa yoo génnee waxu jàmm ngay wax waxu démocratie d'accord sénégalais ne nee nañu xiif nañu sonn nañu wax leen foo leen jëmale sénégalais yi wax leen sénégalais lu leer jeunesse bi leen fal jeunesse Pastef bi leen fal nee nañu leen ngeen jóg taxaw régler seen ay problème ngeen bàyyi di diggaate di dunde nit ñi di dundee yaakaar tas na yaakaar amatu fi loolu mooy dëgg ñi nga xamante ne nag mosuñu ànd ak yéen a ngi leen jox dëgg yéen a ngi leen jox dëgg même ñu jóge woon ci ñun sax ñëw ci yéen ñooñu seen wax kenn waxu ko parce que bëgg réew mi boo bëggee réew mi gis na ñii fi ñu jëm baaxul fi ñu jëm amul ful amul fayda amul yextal ci réew mi nga am nga xam-xam war nga leen am wax ak ñoom mais du dem fekk leen di leen xalamal di leen riitil loolu du sénégalais da ngay am valeur diaspora sénégalaise laay waxal ku gën a rus ci Ousmane Sonko ak Diomaye rek diaspora sénégalaise moo gën a rus moom la yaakaaram gën a tas parce que xam nañ ñun diaspora seen bëgg-bëgg ci réew mi xam nañ seen pas-pas ci Sénégal da ngeen fonk Sénégal génn seen réew dem di uti mën na ngeen bedd Sénégal mën na ngeen fàtte Sénégal def leen ko seen xel ak seen xol yëpp ñu ngi biir Sénégal ngeen gis ku mel Ousmane Sonko wax discours yu rëy ngeen yaakaar ci moom ànd ak moom xeexal ko bu jar leen lu ne seen alal seen santé seen liggéey bu jar leen lépp ngeen ànd ak moom ci dëgg ngeen ànd ak moom ci dëgg tey jii il faut avoir le courage de le dire 12 mois après les Sénégalais souffrent Sénégalais sonn nañu Sénégalais ñu ngi souffrir diaspora bi ñu amoon yaakaar tey jii sa yaakaar tas na si ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye loolu mooy dëgg ñun fi lañ nekk di fi yeewoo bu dégg bëccëg le pays va mal le Sénégal va mal donc la réponse nag au Sénégal qui va mal du
ay poursuites judiciaires sénégalais yi xaaru leen foofu ñu leen di xaaree ci ay solution pour sénégalais yi génn ci ndóol loolu la ñuy xaaree Ousmane Sonko ak Diomaye xaar ñu leen ci divertissement xaar ñu leen bu wax ñu kaay leen ñu jàpp ay politiciens tuumal leen ay gor tuumal leen même que ñu si dégg dara ñu tuumal la pour mën la pour occuper sénégalais li ñuy def nii sax di soutenir Ousmane di soutenir Farba Ngom sénégalais amul sax temps mais lépp dugg te luy raam ci nag ba la jëm dama bëgg ñu xam Farba Ngom n'est pas n'importe qui ñoom bu ñu xeebee Farba Ngom bu ñu nawloowul Farba Ngom ñun nawloo nañu Farba Ngom ñun bëgg nañu Farba Ngom ñun xam nañu Farba Ngom ñun xam nañu njëriñu Farba Ngom ci ay mbokkam xam nañu njëriñu Farba Ngom ci réew mi xam nañu njëriñu Farba Ngom ci diaspora bi Farba Ngom doomu Sénégal la boo xamante ne dafa amal njëriñ Sénégal bëgg ay mbokkam di dimbalim ay mbokkam nit ku baax la moo tax nag ku ko laal naa la donc ñun en tout cas ñun ak sénégalais yi nga xamante ne gëm nañ démocratie bëgg nañ démocratie sénégalais yi nga xamante ne ils sont contre l'injustice sénégalais yi nga xamante ne gëm nañ seen justice sénégalaise ñun ñëpp dañoo taxaw tem pour faire face défendre ak soutenir honorable député Farba Ngom ñu ngi jaajëfal ñëpp nag jaajëfal waa diaspora pour seen mobilisation te jaajëfal Sénégal yëpp sénégalais yëpp pour seen mobilisation waaye gàcce ngaalama les Foutanké gàcce ngaalama Foutanké gàcce ngaalama les Foutanké seen taxawaay rafet na Sénégal nag Sénégal dañ lay tooñ boo défendre sa doom ñu ne yow da ngay def ay affaire xeet Sénégal da ngay nekk sa dëkk nangu sa dëkk del nag bu wax parce que boo waxee dafa war a wax dañ xam ne ñun dañuy assumer nos positions nous sommes des Sénégalais à part entière nous sommes des Sénégalais yoo xamante ne dañoo bëgg réew mi ba pare nag liggéeyal réew mi dañoo liggéeyal réew mi moo tax aussi les ministres les DG de Macky Sall les responsables politiques de Macky Sall les maires fi nekkoon ak camp Benno Bokk Yaakaar amu leen dara loo leen di rus fii ci Sénégal parce que dañoo liggéey réew mi dañ si def lu rëy dañoo liggéey réew mi nit ki nag aduna benn mag bu baax dana ko wax fële ci Touba mu ne mag bu baax fële ci Touba lan la wax nit boo bëggul lu baax lu bon rek ngay am boo bëggul lu baax lu bon rek ngay am donc rendez-vous suba ñun ñëpp dem pôle financier soutenir honorable député Farba Ngom wan askan bi yëpp te sénégalais yi nee nañu utiliser justice pour xeex opposant politique xëy na Sénégal donc maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen remercier di remercier la presse di remercier militants yi di déglu ci kàddu merci beaucoup. Wow,
Wajarado. Ampula Wajarado.